universal ni nga ko waxee mooy guddig Laylatul Qadr yi guddi gu rëy rëy bokk ci guddi yi gën a rëy ci lislaam waaye gën a rëy ci mbirum yàlla ndax bu guddi gàmmu jàllee ci waxi Serigne Touba mooy guddi gi gën a rëy ci guddi yi ndax mooy guddi gi alquran wàcc suñu borom ne inna ansalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin muy guddi gi suñu borom wàcc alquran muy aw meloom waaye ren jii nag mu tombé waate mu gën a ci téere yi guddi àjjuma gii mu doon di ñaar fukki lu guddi ak juróom-ñaar suba di ñaar fukki fan bi ak juróom-ñaar di tombook àjjuma moo tombé woon ak Mbàkke Kajoor bis bi yoonu murid di juddu. wallaay ndeysaan. booba alxamis joojee Laylatul Qadr la woon comme tey bisub alxamis la woon waaye ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar la woon comme tey ba nu xëyee ci àjjuma ji bis boobee la yonente bi ñëw ne ko bàyyi jàngale mi te yar taalibe yi ci yitte rabbi ashaabaka bil himma wastaxin bi tarbiyatil muridina allazina hasartahum bil tadrisi wal iqraari wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulli waahidin minhum bima yaliqu bi wa qad allamaka allahu biya bima fi qulubil alamin nee na lii la ma yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam loolu yi nag kon muy ñaari mbir yu ci daje waaye Laylatul Qadr yi kon ci lislaam daa rëy diggam ak Serigne Touba gën a téere yi waaye diggante Serigne Béthio ak Laylatul Qadr yi Serigne Saliou defaat ci lu gën a téere yi kon loolu mooy waxtaan wi bu dee ci lislaam wax naa ko léegi xayru min alfi shahrin moo gën junniy weer guddi gi lu ci waay def ci jaamu yàlla nee na boo ko defoon ci junniy weer yu nu nangu lan cee fay genn jaamu yàlla ci guddi gi féet na ko kaw kon loolu wane na rëyaayam ci lislaam yi wane na ni guddi gii suñu borom nee na mboolem li muy dogal ci at mi ci jaamam ñi guddi gii lañ koy wëyal dogal bi maanaam guddi tey jii kenn ko ne ci jaam ñi li ngay dund ci at mi yëpp ñi ci gudd fan gi ni war a amaat xéewal yu bari yi dolli ku ci nun mucc gi nangam kenn ku ci nekk li yàlla dogal ci sa biir guddi tey jii malaaka mu ne la mu koy liggéeyloo ci yow bis bii lay jot dossier bi malaaka mu yor gudd fan bi bis bii danañ ko joxaat sunu liste ñun ñëpp mu xam ni dañuy fekki déwén incha allah kéeru wér gi it dana jox suñu dossier xam ni dañuy wér. ñi yàlla def milliardaire ci at mi. waaw danañ jot seen dossier tey jii la ñuy jox waa ji dossier bi. Mikaayil nag moo ko yor loolu. bi jaahi Mikaayil habli nihama wa naf'i yaj'al misla xaysin karama. moo tax sëñ Saliou foofu dañuy taxawal. wallahi ndax bu dee guddi gi loolu yëpp da ciy xew. wallahi ñu jàkkaarloo kii nga xam ne. Serigne Béthio dañu ko delloo. ñun ñëpp ñu teewandoo fi ci guddi gii. te guddi la boo xam ni guddi ñaan la Serigne Touba koy wax. waaye guddi cant la. guddi cant la boo xam ni Serigne Touba nee na cant ka dees koy defee ci mbooloo. ndax dañuy radiitu. anka. shukran. fi jumxa. wallaahi yàlla na nga maa ngi lay gërëmloo. looy gërëmloo yàlla mu ne sama cant gi nga xam ni. fil jumxa maa ngi koy defee ci kanam mbooloo. Sëñ Tuubaa daa jàngale ni bisu cant la ba ni yàlla. xëb lii. nang ma may. yàlla ne ko lu ma lay may mu ne ko kamaalu shukri. maanaam cant gi gën a mat giñ la war a mën a sant. cant boobu laa lay ñaan ci guddi gi Laylatul Qadr. daa ne ko cant boobu nag biir janaani lay tàmbalee ci sama xol. wal gis mi rogalaat ci sama cër. su boobaa nag cant gi dama koy tolloo léegi mbooleem pepp suuf yi ni mu toll. Sëñ Tuubaa nee na boo ko doon lim pepp suuf mu ne ba xam ni nangam la. nee na dajale naa cant bu ni toll. cant ko sunu borom ci guddi gi. waaye nee na mbooleem ndox yi am ci kaw suuf. ak yi jot a taw ba at ma suuf ak léegi. nee na lu toll noonu dajale naa ko sant ko yàlla ci guddi gi. waaye Sëñ Saliou. bu ñu dajee kii Serigne Béthio ne ko dellu dogu. te guddi gi loolu lépp war cee xew. ku teel gi dañuy ñaan nga dogal nu. wallaay ñun ñëppay tàllal suñu loxo ñaan nga dogal nu ci guddi ci barke Serigne. dana am léegi dogal yi sax yàgg ci wér. waaw te dogal na gën fee yàgg. yàgg fi loolu te gën a wér. te doog yi tàmbalee foofu loo fi yàgg doyut loo wér doyut sax faaw di leen liggéey te ñëpp ko lool.
sell waaw jërëjëf man day dogal gaa ko ah ñun ñoo am tawfeex bi waa ñoo ko guddi gi nag li ko tax a di ku ne xam na ni ci la alxuraan wàcc malaka yi wàcc ci la alxuraan wàcc nag tekkiwul ni 114 suuraat yëpp ak fanweeri 60 hisib yëpp la yàlla wàccee ndoo ci guddi gii mu wàcc kaw suuf déedéet alxuraan daa nekk fa yàlla suñ borom denc ko ci umul kitaab jële ko umul kitaab yóbbu ko lawhul mahfuus lawhul mahfuus guddi gii la ñëw lawhul mahfuus jële ko waaw kay mooy guddi gi ñëw lawhul mahfuus lawhul mahfuus nag wala baytil xizza guddi gii dañ ko jëlee lawhul mahfuus inde ko baytil xizza muy asamaan mooy asamaan fii nga xam ne moo ñu tiim asamaan soosu nag lay jógee di wàcc ci diiru ñaar fukki at ak ñett mooy 23 ans yi l'islam wàcc ba keroog yàlla di wax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan faman udturra ba aaya yi jeex wallahi ndeysaan kon xam nga guddi googu ñu bari nag dafa am lu ñuy jaawale mooy da ngay dégg ku ne la alquran mi ngi wàcc weeru koor du ngeen koy dégg da ngay dégg sax ustaas yi la ko wax naa la guddi gii ci la maanaam alquran mi ngi wàcc weeru koor njuum dara nag xam nga lu tax laylatul xadr yi moo fi jiitu koor décret bi yàlla digalee ni nañuy koor ci alquran la feeñ bul jaawalee ramadan nag ak koor xam nga loolu su ma la koy misaal lu ma la koy waxee bul jaawale safar ak weeru màggal bi ndax safar yàgg na fi te màggal bi xewagul 1895 la Serigne Touba génn ba tax 18 safar ñun mu nekk weeru màggal bi ci ñun laylatul xadr bi yàlla dogal loolu alquran booba wàccagul ci kaw suuf waa léegi alquran wàccagul kon weeru koor yàlla farataala ko ci ñun alquran wàcc na nekk fii asamaan su njëkk si yàlla yónni yonent bi wax ko iqra ba aaya jeex yonent bi jóge Makkatal Mukarram ba dem Madinatul Munawwara ca la suñu borom ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun kon guddi gi moo fi jiitu weeru koor yàlla nag ci coobare moo tànn guddi gi def ko shahru ramadan tànnaale koor feeñal ko ci biir shahru ramadan moo tax mu ne shahru ramadan allazi unzila fiihi al-Qur'an ramadan ak weeru koor ba léegi dañoo magante loolu it sew-sew la bu ñu war a xam ñaareel ba mooy guddi gii loolu ci wàcc ba muy alquran ba tax mu foor Sëriñ Tuubaa nee na yàlla dama cee defal jagle boo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi kenn mosu koo xam moo tax guddi gi sant ko ci rek a jaar xam nga lu mu wax alquran ku ko mos a mokkal daa jóge baytal xizza googu jaar ci Jibril mu andil ko yenn bi nga mokkal ko Sëriñ Tuubaa nee na balaa muy agsi ci Jibril man mokkal naa ko xafistu maa anzalahul jalili qabla inzalihi maha tartili nee na mokkal naa alxuraan settantal ko ba tartiil ko te booba yàlla joxagu ko Jibril mu koy andil yonent bi moo tax guddi gii baax ko ci rek a jàpp sëriñ Sall moo tax laylatul xadr bi ko yàlla wàccee ba noppi def ci lim def lépp ba noppi Sëriñ Tuubaa daa wëkkati ko ne sama alal la mën na ko yàlla may boo gisee nit ñi xewal ci seen mbéj mu mën koo xewal mooy loolu day yëfam kenn mënta def ci lu dul sa yëf lu mel ni li Sëriñ Saliou mii di Sëriñ Tuubaa def ci laylatul xadr digg ak seen mbéj Sëriñ Tuubaa da caa teg ni laylatul xadr kat ni mu demee ak man bokkut ak ni mu demee ak mbindeef ana mbindeef nu mu demee ak ñoom kuy jullit ku ne xamul laylatul xadr na mu demee ak yow ñaan yàlla mu dajale la ak moom premièrement mooy da nga am ubbule kañ la laylatul xadr kañ la laylatul xadr benn jullit di ko dañ koy seet rek li gën a wér mooy fukki fan yu mujj yi yonent bi dañu ci lay feeñ bis yi tool yi lay doon kon kenn ku ci nekk dañ ne fukki fan yëpp ñenn ñi ne weeru yëpp fexeel ba guddi gu ne nga jàpp ko laylatul xadr rek guddi gu ne nga def ci ak jaamu yàlla goo xam ne bu doon laylatul xadr bis booba lay doon du la rëcc am ñu ne kat boo tollee ci fukki fan yu mujj yi nga gën a farlu boo dundalee weeru yëpp dana la wóor ni daje ngaa guddi gi doonte xamoo ban la kon foofu la ci jullit bu ne nekk waaye amul ci dogg sa ci xam kañ la ak ban la waxuma la nag di kasañ la neen moom boo dajee ak moom ne nga góorgóorlu jaamu ci yàlla ñaari yàlla mën a góor la sëñ Tuubaa ne maag moom jëmuwul noonu premièrement mooy yëm ma ci xam kañ la yëm ma ci xam ban bis la ba nga xam ne bu weeru feeñee rek kuy taalibu Sëñ Tuubaa xam nga ban bis ngay laylatul xadar dana la wax ni bu feeñee bis sàngam jàppal bis sàngam mooy laylatul xadar bu feeñee bis sàngam jàppal bis sàngam mooy laylatul xadar ba tey ren jii bis bi nu moo tax sëriñ bi ne mooy tolloog ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar waaye loolu bu doon daa yem ci xam ko rek kon day mel ni information la jot te jot information ci mbir nag taxul mbir noo ñeer la Sëñ Tuubaa ne déedéet maa ngi laylatul xadar loolu rek jëmmi laylatul xadar lim doon ak lim lamboo ak li ca nekk lépp li ngeen ci xam ak li ngeen ci xamul yàlla boole na lépp def ko cadeau may ma ko man Sëñ Tuubaa laylatul xadar fu waay nekk loo cay def mën nga koy defal daan ne laa yantahi
lii nahyun aw wahiidu lii laylatul xadri nahaari hiidu yàlla mi nga xam ne musuma def lu may tere laa yantahi lii nahyun Sëñ Tuubaa ne musuma jaar ci ak tere man aw wahiidu musuma jubit lu muy tere bëgg koo def mu ni ay ba nga defe ko fi ñaar benn musuma cee dal lu tax nga def ko yàlla musuma koo wax bu ko fi defee it musuma ko wax man saa su nekk lu ma def ak lu may bëgg a def moo ko neex yàlla mi nga xam ne sama digga moom noonu la mel ñu ne ko waaw mu ne lii laylatul xadri moo jël laylatul xadri may ma laylatul xadri lii ñeel na ma man Sëñ Tuubaa laylatul xadri du ma ci ab élément sama alal la nahaari hiiru sama bëccëg bu ne feet la kon laylatul xadri sama yëfa man Sëñ Tuubaa yàllaa ko yëkkate may ma ko man Sëñ Tuubaa daan ne yéen nag par benn guddi lay doon ci yéen ci at mu nekk benn yoon ci biir weeru koor man nag sama bëccëg mu ne laylatul xadri la loolu moo andi mun naa layya birtifaayi xadri wa kawnu humuri ka layaalil xadri layaal nag mooy firi lu yeeru laylatu lu ñuy jàng léegi laylatul parce que genn guddi la laylatul xadri la nuit benn guddi rek la ci jullit ñëpp Sëñ Tuubaa ne layaalil xadri moom man sama guddi yëpp kon firi lu yeeru laylatu mooy layaal man sama dundi gi guddi gu ne laylatul xadri la xanaa mi ngi tàmbalee signalé xaat mun naa laye nag ki ñu ko jox ak séeguñ ci nga xam ne bi ko jiitu sax dañuy najjee te lii min makri ahlil makri falaka minni ya dawam shukri yàlla sampal naa la cant bu sax dàkk goo xam ne day wéy ba aljanna moo tax ndox sëñ Béthio mi ñu defal dawam shukri da ngay xam ne sëñ Béthio amul morom Sëriñ Tuubaa ne yàlla dama lay sampal cant bu sax dàkk ba aljanna sëñ Béthio bisub laylatul xadri moo tax asaar amul xam nga Sëñ Tuubaa ne yàlla najjee te nii min makri ahlil makri falaka minni ya dawam shukri yàlla damaa wàcc àddina kenn ku ne di pexe kenn ku ne pexe moo am ngir sama mbir du dox yaa ngi koy pexe mooy ahlul makri ñoom ñëpp man pexe ba laajtal sama mbir di jëm kanam moo tax faaw ma sampal la cant bu sax dàq ba jëna muy dawam shukri waaye ku xool bii fi tàmbali léegi mbooloo mii am sama jeex nga xam ne Sëñ Béthio mii mbiram mii daa ànd ak dawam shukri ca kaw ca kanam loolu nag la Sëriñ Tuubaa nii cant boobu mën a sampal nag dama la ci bàq ci guddi laylatul xadri gi ndax wa kaw na humri kala yàlla xadri sama dund gépp def nga ko muy laylatul xadri waaye Serigne Saliou nii Serigne Touba nga xam ni moo ne Serigne Béthio sa guddi gu jot def naa ko muy laylatul xadri ne ko lii mubbum Serigne Touba la rafaate la mel jégleen na tam ndax gis nga wax ji dafa laaj peese lii mu ne ko mubbum Serigne Touba la mooy jotul kenn mubbum Serigne Touba ku dul Serigne Touba ëpp na la mubbum Serigne Touba rek la jot ku dul Serigne Touba ëpp na la moo tax mu ne ko mubbum Serigne Touba la yow nag Sëñ Béthio jégleen na la ko mubbum Serigne Touba rek koy sol moo tax lim na ko sa mbir daal lëkkaloo mbirum Serigne Touba le fii mbirum Serigne Touba ngi dem sa mbir di dem si yàlla ne ko lan yàlla sama borom xamal na ma ni sa xol bii Serigne Touba ci nekk Sëñ Béthio yàlla sama borom yëmut ak man foofu xamal na ma ne sa yàpp yaram wii Serigne Touba lañ ci moo ñaan waaye yëmut ak man foofu xamal na ma ne sa deret jii Serigne Touba ci daw déedéet baat ma sosoog léegi moom ku jaxasoo rek Serigne Touba ni Serigne Béthio ak la mosu ko nettal déglu rek Serigne Touba kuñ ne sab xol Serigne Touba ci nekk muy benn sa yàpp yaram sa yàpp yaram dañ cee moo ñaan Serigne Touba sa deret jii Serigne Touba ciy daw sa mbir nag loolu yematu ci ñu ne la lii ay mubbi Serigne Touba la jagleel lañ wax loolu yematu ci sëñ Saliou ne ko foo nekkati def naa ko muy Touba loolu jeexagul de mu ne ko sa mbir daal lëkkaloon mbirum Serigne Touba fii léegi mbirum Serigne Touba ngi dem sa mbir di dem waaye ñun ñoo war a sax Saliou daa am may yoo xam ne daa am ñaari may daa am may yoo xam ne taalibe mën nay màgg ñu ko di ko may muy màgg ñi di ko may waaye am na may yoo xam ne yàlla jagleelu ko kudul bopp ku mu ko defal yëgal ne yàlla fay ci moom ndax loolu daa taxoo jëmmi yàlla te du taxali ko Serigne Touba ay yéreem ku dul Serigne Touba mënu koo sol waaye loolu bu doon ñun ñoo wax mu neex waaye Serigne Abdoul Ahad loo aj teg sa daar nag doo tëkkale sa bopp ak moom kooku moo joxoñ Serigne Béthio ne ko ñun doomi Serigne Touba yi duñ ne la jiitul ñu topp sa ginnaaw ñu nit duñ jiitu ngay topp suñu ginnaaw dañuy ànd ak yow ba fa Serigne Touba ba fa kanamu Serigne Touba kon ñoo njëkk ak seen barke Sëñ Béthio te xoolal boo firee bayit bi rek moo lay wanaat li nga wax li ko Sëñ Béthio ni ko Sëñ Saliou dëggale ci moom xam nga mun naa lay Sëñ Tuubaa day sant yàlla ne ko mun na danga maa xéewale mun naa lay mooy sotti nga ci man xéewal gu dootul dakk mun na bokkut ak nixma mun na mooy xéewal goo xam ni fa muy jógee du fa jeex waaye fi muy sotti ko du fa fees moo tax mbirum Sëñ Béthio kuy xaar fu muy yem ba mu jóg fi yaa fi yem de waaye day dem amul fu muy taxaw nga ci dégg
mun naa lay ya dangaa sax ci di ma sotti xéewal gu jóge ci yow te du jeex mu ne ko boo ko xéewal gu ma mu ne ko bari na waaye bii yo biir ci faax yi xaddiri mooy xéewal gi ma lay sante mooy yow yàlla dangaa yëkkati sama daraja ba ma tiim ñëpp loolu mooy biir ci faax yi xaddiri mu ne ko sëñ Béthio mu ne ko Mbàkke mu ne ko kenn ëppatu la daraja fa yàlla dégg nga ndax lim ne ko yaay man may yow ku dul sëñ Tuubaa foog teg naa la fu ma tegul kenn sëñ Saliou ne fu waay tegu moo la fa teg de waaye foofu fii sax di garaw néew ko fii ma la teg de fii moom soriwut mi ngi nii man ko woo gis néew ko fee ma la teg fee xaw naa sori waaye fa tey yaa ngi koy seen fee ma nga nee fee waaye foofee ma la teg kenn xamul fu mu foofee ma la teg waaye diglu leen ko teg ku dul yàlla ak Serigne Touba maa ngi ñaan ci yàlla ak Serigne Touba mu xamal la ne kon foofee ma ko teg ku dul yàlla doo Serigne Touba ñëwoo moo tax bi mu ne ko foofee ma la teg maa ngi yàlla ñaan ci yàlla ak Serigne Touba ñu fekk la fa doole yi biir ak biti nga xam ne Serigne Béthio fa mu nekk boo dul yàlla doo Serigne Touba nekkoo fi moo tax mun naa ne biir dafay xaddiri kenn ëppatu la daraja fa yàlla Serigne Touba ne ko maa ngi lay sant yow yàlla yow mi yëkkati sama daraja ba kenn ëppatu ma daraja baatu xaddiru wa maa xaddaru laa xaqqa xaddirihi foofu la génn ci alxuraan yàlla dana lu ngeen ma jéem a màggal mënu leen maa màggal ba jot sama dayo man yàlla xaddiru bokk na ci firi yi firi laylatul xaddiri ñetti firi yi ñu ko jox laylatul xaddiri xaddiru dina firi dogal moo tax ñu ne guddi dogal bi wax naa la léegi ne la dogal yëpp tey lay wéy waaye xaddiru dana firi it kattan mooy lu am daraja loo xam ne dafa rëy comme baatu mën naa alay bi ci waaye xaddiri mooy ku yëkkati darajaam alxuraan nee na wa maa xaddaru laa xaqqa xaddirihi mënu leen maa màggal man yàlla ba àgg ci sama daraja loolu baatu xaddir moo tax am ñu ne laylatul xaddiri boo ko firee guddi gu rëy daraja gi wax nga dëgg ndax guddi goo xam ne lu dul gàmmu moo la ëpp te ci la alxuraan wàcc darajaam rëy na xaddiru it ñetteelu piréem ci arab mooy lu fees dell loo xam ne amutul espace daa fees ba dell ba àgg ci dell amutul espace laylatul xaddiri dana ko firi ñu ne lu tax ñu ne guddi gi day fees dell ak malaaka ci kaw suuf tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa fi ne malaaka yi actuellement ñoo ëpp nit ñi ci kaw suuf ñoo ëpp jinne yi téere yi nee nañ ku toog ba yàgg sa yaram xaw a raf wala mu xaw a tàng malaaka la romb xaw daa feegee feresu noonu doo ko yëg nag da day feresu moo tax yaram yi di rafet yooyu waaye bu boobaa rek leen rek yow xam ni cay yitte lan nekk ndax hiya salaamun hiya xattaa ma day fajj jot ñoo yow dara jàmm rek mooy xew guddi gi salaamun rek salaamun mat na salaam nag lan nekk nun waaye mun naa àlla ya bitti faaye xaddiri léegi nag yëkkati gi yëkkati darajaam moom sut lépp lu dul moom moo tax ma ni li ko firndeel mooy wakkaw na xumur yi bayit boobu dama lay wax ne sunu sang bekk moom Sëñ Béthio amul dendandoo sa waay Sëñ Béthio mii faaw nuy waxtaane lii ko Sëñ Saliou wax ba àddina xeweeg léegi kenn mës ta wax liñ wax Sëñ Béthio waaye ku toll ni Sëñ Saliou mësu ko wax kenn Sëñ Béthio li mu am li mu dégg may ñi ko Sëñ Saliou defal ba àddina xewee ba tey mësuloo dégg wàllu yu ba daje ko soppeem yéenant ba ànd ko saxaabaam sëriñ bu ànd ko taalibeem ku mës a yëkkati kàddu yu mel ni yi Sëriñ Saliou yëkkati jox ko Sëñ Béthio mës ta xam ci yenn jamono loolu nag defuñu ko Sëriñ Saliou woo ko def wax ko nag waruñu koo bañ a def wax ko ak cant la ci noonu li tax mu doon ak cant ci noonu mooy wax ko sang bii ndax sëriñ suñu nekk dani yéen leen wax li Sëriñ Saliou def ci man ndax bu ngeen ko waxee ba def égal lépp li Sëriñ Saliou defoon ci man def naa ko ci yow la ko wax kon bu ñuy wax li Sëriñ Saliou def ci moom da ngay dimbali ci kii nu janoo Sëñ Béthio boole na moom lan la doon ci noonu moo tax mu ne li mu yëkkatee sama daraja moo féete kaw lu dul man moo andi wa kaw na xumur yi def na sama dund gi yéen par guddi ngeen koy wër ci at mi man nag sama dund gi kan layaalil xadri day wecci guddi gi laylatul xadar ndax guddi gu ci nekk laylatul xadar la taxawe ci njariñ ak i xéewal ak i tawféex alaaj Bokar waaw waaye Sëñ Saliou fi ma bëgg ñu tëjee mooy lu toll nii l'islam gépp bokk ku ne di ko jeex ku ne di ko wër ku ne bëgg ko am Serigne Saliou def ci jëf ju toll nii ba noppi daal ne Sëñ Béthio nag loolu lu mu rëy bul ko jàppe lu dul lu tuutee ni doq yi wadd ci diggante ñaari ndab yi rek ndax li ma def ci yow ku dul yàlla xamu ko xam nga boo gisee Sëñ Saliou ne Sëñ Béthio ab ragal bu sant mooy yii xeetu may kun ko may boo amul aw fit doo ko ñëwee wax laylatul xadr l'islam gépp ko bokk alxuraan andi ko blanc sur noir mu leer nañ Sëriñ Tuubaa wax ci li mu ci wax fi mu toll nii weeru koor bi bu tollee fii kenn ku ne dootoo nelaw guddi da ngay jug di ko wër ak di ko jeex Sëriñ Saliou def lu toll nii ba noppi daan ne ko loolu nag sama digganteeg yow xam nga ñaari ndab la yu def ndox nga jël wattu ndaa di tànk ci lii di sotti ci lii
nit mënu cee xamee lu dul lu tuutee ni dox yi wadd ci diggante ñaari ndab ndax li ci biir ndab yi moom mooy li ma def ci yow ku dul yàlla xamu ko kon fi mu ne li ci wax nii li muy rëy xam nga lu muy tolloon ci sëñ Béthio mooy dox ndox yi waa gaa ñi kon sunu waa ji ku mu doon lii l'islam gépp bokk mu am ci cër bu ñu toll ba noppi Serigne Saliou ne ko loolu nag lu mu rëy ni dox ndox yi lay tolloo ndax li ma def ci yow ku dul yàlla Serigne Béthio moom moo ne seen soxna Aïda mii bis ni tey lépp lu Serigne Saliou defoon ci man ñu ne waaw moo ne def naa ko ci yow xanaa xamoon ne nag ci jëf ji laa xamee ni ndeke Laylatul Qadr ñaari leçon la ñu andi laaj leen mooy ñaari xam nga dañ naan Laylatul Qadr xayrun min alfi shahr xam nga nu ñu koy firee mooy moo gën junni weer nu ko gëne ci xayru la ko gëne mooy boo defee nangam bi sangam benn yoon nit ki def même jëf ci bisub Laylatul Qadr guddi gi mel na ni rawe na la junni weer ndax guddi gi xam nga loolu mooy prix am naa ci yeneen dégg xadru mooy doxal ndekete ku mokkalamul Laylatul Qadr loo sori ci yàlla weesoo koo dëpp maa la ko wax Laylatul Qadr guddi ku nangoo mu dogal loo sori ci yàlla weesoo koo dëpp Iblis ñaata la jaamu yàlla jël mbiram def ko ci aadama nanguwul dogal bi yàlla génne ko ci yërmande maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu astakbarta minal aalamiin ndeke yàllaa ngi ñuy jàngal lii jaamu yàlla junniy weer la wax te nanguwoo dogal xëy na mu dogal ko gën ndax mën ngaa jaamu yàlla junniy weer bu fekkee nangoo koo dogal mooy déggagoo luy Laylatul Qadr muccagoo ci dëkk cantu Serigne Béthio gi kañ la nit a nga jébbalu ca 1900 Serigne Béthio daal di xëy le 14 février jaare ko ci sunu ndey ji tedd ji mu woo sunu sang bi yaa ngi dégg de sëñ Béthio ne ko dogal bi wàcc na luy Laylatul Qadr guddi dogal sëriñ bi ne ko bis ni tey dogal bi mu ne ko waaw mu ne ko wàcc na nit nekk na fi nag way njëkk a rey ci tamit am na ku ko fekke koo xam danaa la d'ailleurs sax maanaam biñ ko doon toggee sama kër la jógee waaye keroog bi dogal bi wàccee at yi fi defoon yëpp xëy na dëpp xam nga lu lay jàngal déggagul Laylatul Qadr ndekete ku dégg Laylatul Qadr da ngay nangu dogalu yàlla ñun ñii la Laylatul Qadr yóbbaale ñëpp ndax ñun ñii la suñu Béthio dogal bi ñu nangu dogal bi mu saxal suñu taal bi Serigne Sall looloo leer moo tax Sëñ Tuubaa nee na ku nanguy dogal ku ne koo xam ne lu yàlla dogal mu ne yow foo demee di gars yi naan jiw am na baati neen bu fi nekk di werante yow am nga baati nag saa yi mii di wax nee na xóotu ku yàlla dogal ci yow lu yàlla dogal mu neex la nee na am nga baati am nga saahir Sëñ Tuubaa ko wax ne fa kullu man tarda bi kulli ma xadar fa anta suu basiratin wa suu basar képp koo xam ne tarda nangu nga bi kulli ma ci lépp loo xam ne xadar yàlla dogal na ko lu yàlla dogal rek mu neex la fa anta yow suu basiratin borom basire nga wa suu basar borom basar nga basire mooy xolu bëti xol basar mooy bëti kaw nee na képp koo xam ne bu yàlla dogal mu neex la rek bu fi nekk di coow borom baati nga ni ñëpp waaye dama ne rek bokka li garaawaat ci sunu waa ji di Sëñ Béthio ci Laylatul Qadr mooy ku tedd ki Laylatul Qadr daa am sabab léegi di tax ngay xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li taxoon mu sàkku ci yàlla Laylatul Qadr am yàlla dig ko waaye diggee ko ci Serigne Touba résultat boobu yi xeet yonent yàlla Muhammad am ci Serigne Béthio mii la ko yàlla defale loolu man Saliou maa la ko wax te li ko dëggal mooy jëmmi Laylatul Qadr mii dafa am sabab yonent bi jëm booba moo wax ak yàlla ne ko sama xeet wii gis naa ne xeet yi ñoo ci gën a gàttu fan ndax xeet yi am nañu daan dund 400 ans ñeenti téeméeri at ñetti téeméeri at te xam nga léegi problème bi 60 ans rek problème la sama xeet wii ñoo gën a gàttu fan ci xeet yi ba noppi ñoo ci gën a néew kattan am na ci xeet yi ñoo xam ne 30 mètres dañ ko daan mat ay kilos yi dañ daan peese 200 kilos et quelques te du leen déranger sax nag lu tax gars yi nag dañoo xam yaram ak yooyu de c'est logique noonu la looloo xewoon yaa ngi dégg mu ne ko sama xeet wii ñoo gën a gàttu fan ñoo gën a néew kattan te sa yéene ji bëgguma kenn ëppale lañ ci sa tawfeex yii bëgguma kenn ëppale lañ ci seenu gàttu fan ak seen néew kattan moom feeñ mukk ci seenu texe xam nga boo guddee fan am nga temps wax dëgg yàlla war a def nag loo war a defee gàttu fan ñàkk temps la rawatina boole ko néew kattan teg mu ne ko yooyu ba mu def effet ci seenu mucc loolu laa bëgg nga wàllu ma ci yàlla ne ko dinaa la ci wàllu gàttu fan wi
ak néew kattan gi du tee sama yërmande ak samay xéewal ak seen mucc dara na ko du ko ci fonk mu ne ko iblis mii dooleem ci bari ji ak lëndamaay yow lëndamaay affaire sama nitam bu mu yàq dara ci seen mucc ak seen taxe yàlla ne ko dégg naa la suñu borom toog ba yàgg ba koy buuñaa guddi gii Laylatul Qadr ne ko dama leen indil guddi boo xam ne su ma leen ko joxee genn guddi boobu buñ ci defee ak jaamu yàlla mu gën fuuf junniy weer waxuñ moo tolloo mu gën fuuf junniy weer loolu ku ko dund ñaari yoon xam nga ci sa ci sam at kenn gënatu laa gudd fa rawatina na nga def ay at ngir lan mucc gi seen mucc gaaw ak seen texe da ngi dégg ak yërmande yàlla di nga xam ni bëggul kenn ëpp leen ci moom yonent Yàlla Muhammad moo nu bëgg rek ndax laqad jaakum rasulun min anfusikum hasiisun alaykum maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uufun rahiim kon lan la yonent bi bëggal xel bi ak texe ak mucc yërmande suñu borom andi nu guddi Laylatul Qadr ngir mu taxañal nu temps bu gàtt bi ni am ak dund bu gàtt gi ngir loolu bu duggee day doon promotion ci suñu dund waaye dama ni sëñ Saliou bis yëpp a ngi Serigne Saliou nag amul bis bu mu gisee wut ak seen bett du suba du ngoon du bëccëg du guddi waxtu wane gise naa ak moom ndax ñoom ñaar dañoo yàgg te duñ tàkkati ko faawu la dat boo mën a jël ak lu ca mën a xew bis booba sëñ Saliou gis nañu ak seen bett waaye lenn lu muy xewat ci moom lu ne da koy dëppale mbir ma lu tax mu bàyyi ba guddi Laylatul Qadr 1990 guddi Laylatul Qadr fii ci Mbuur mu siyaare si ko ba dugg si mu ne ko seen tey mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis ni tey ku la gis dem àjjana ku xam sa tur yi dem àjjana te àjjana jooju la Rasulullah yéene woon xeet yi ba ñaan ko yàlla jox ko Laylatul Qadr ne ko bu résultat bi jàllee ñu dem àjjana waaye yàlla xam ne ne ba tey sax bu ñu bàyyeeg Laylatul Qadr ni ko war a dundale ba résultat bi war na mën a jëriñe noonu capacité boobu sa manqué na ndax seytaane mën nanu mu dugal Cheikh Béthio koo gis dem àjjana koo xam dem àjjana mooy résultat bi Laylatul Qadr Laylatul Qadr gi nag ren fii mu nu fekk daf noo fekk nuy waajal bés bi tax nu am Laylatul Qadr mooy 17 avril. ñoom rek guddi togg àjjuma yi donc rek guddi togg àjjuma yi soxna di seet. gaa yi dëkk ba dara rek gaa yi mën a waajal xéewal yi ñu wax yëpp bis bi tax nu am ko mooy 17 avril 1946 1946 dañu def Serigne Saliou ak Serigne Béthio daje boobu yi nga xam ni moo xewal ci àddina lu àddina mos a xam. wallaay ndeysaan Serigne Saliou daje boobu. moo tax ay millions ngi nit am ngërëmul yàlla. wallaay ngërëmul yàlla mag sax daawu ko am. wax nga laa ko ne. wallaay ndeysaan daje boobu moo tax. noo am ay ngërëmul yàlla. daje boobu moo feeñal sa guddi gu jot Laylatul Qadr. waaye daje boobu bii. moo feeñal dawaa mu shukuri. waaye daje boobu bii moo feeñal sëñ Béthio mbaa yàlla naa la. mbaa yàlla naa koo bokkal day ak bàyyi te dootuma mbaa yàlla ko ànd ak yow. daje boobu moo feeñal ku la diisati aajo na ko ko fajal ndax jox naa la kun fayekoon waaye daje boobu moo feeñal jëm ni soxna Aïda Saliou mi ndax daje boobu moo sabab sëñ Béthio def li mu def wëlbati ko daal ne soxna Aïda mi daa bokk ci li ma Serigne Béthio fay li ma Serigne Saliou fay Serigne soxna Aïda mi daa bokk ci li ma Serigne Touba fay. dooguma la sax ak jàppal foofu. waaw gis nga bi ñuy waajal soxna Aïda mi. da koo misaal ci Laylatul Qadr gi. xam nga bi ñu njëkk a wax. ba tey sëñ bi daa mel ne ku ñuy may. sa guddi gu ne Laylatul Qadr la yëkkati naa sa dara gi nangam. waaye bu yemoon foofu du mën a def soxna Aïda ndax soxna Aïda ku ñuy may du ko mën a def. kun samp mën da sampe kun defar du mën a defare. daa xëy na nu yéen kenn ko defal naa sa guddi gu ne Laylatul Qadr pour wane ne Laylatul Qadr mi ma defal maa ko moom ku ma nekk defal ko léegi taxawul ku ma taxawul taalibe taxawul sin bii defare laa dama kun defal léegi may defalaat dama kun maye mën naa maye dama kun samp mën na maa sampe Laylatul Qadr mi ma defaloon ma defal ko ñun dongo yi ba def doog a xëy nag def boppam ngir wan nu ne léegi nag damaa taxaw taxawaayu sëriñ bi léegi taxawutuma taxawaayu kii nii defal waaye maay ki ma doon defal waaye nekk na maay ki ma doon defal man lan defal waaye maay ki ma doon defal man lan may waaye maay ki doon maye moo tax position bi mu taxaw ba defal nu suñu guddi bu ne Laylatul Qadr defal nu it ñu am dawam sukuri position boobu dana wane ni léegi maay sëriñ bi li ci man maa koy def fu ma soog te dama fi ñu faw moo tax ma defee fii jotaay bi nga ni ci la ñu defalee soxna Aïda Saliou xanaa xamoo position yooyu ku ko xàmmeegul waaw mënoo bokk ci yeesalam bii déedéet doo ci bokk sëñ Béthio mii taalibe Serigne Saliou nekk kuy dajale addiya di ko yóbbul diggante 46 ba 87 keroog bi mu déggee loolu ñuy tuddee ak keex xam nga toog na toogaayu seex léegi am nay taalibe ñu di ko siyaare da doon yóbbu addiya sañ na ko lekk waaye ba léegi dañ koy defal mooy defal naa la muy sant ki ko defal sëñ Béthio moomu moo bàyyi ba 2016 le 14 février moo wane ni ki ma doon liggéeyal ak man mi ko doon liggéeyal du ñaar kenn la lépp lu mu defoon ci man ba mu yéem àddina bis ni tey mbubb moomu sol naa ko te damay defal bi tere bi tollee foofu nag
daa war dem ñu bari ku ko jàppoon jëwriñ da ngay toog ku ko jàppoon ab seex bu ñuy defal da ngay toog foofu da nga koy jàppe principe ba mooy Serigne Saliou mi doon defe ndax ku nu samp mënoo samp ak kenn rëy na waaye ab seex mënut a seexale ku nu defal luñ la mën a defal ab yonent sax mënut a defal morom mënut a def moromam yonent yàllaay defee yonent cërub yàlla ci nit ku dul yàlla mënu koo def ndeke ba ko rek la ñu xamal ni moom mooy kii defe waaye Serigne Saliou suñu sang bu tedd bi ñoo ngi lay sant bu baax di la ñaanal nga yàgg fi téwér wàccaay yu nekk ci wàccaay sa xam nga yeese nii nga yeese ñëw toogee nii nga toogee seddalaat ko suñu xol 17 avril bi fi mu ne mi ngi nux nuxi ci xol yi organisation maanaam fi mu ne kenn nelawatul kenn toogatul ëpp si nañ ci bis bi moom tàmbale na bu yàgg de xaarewul de tàmbale na li ñuy tàmbale ak organisation bi fi mu ne kuy toog yàqoo waaye fi mu ne gaa yi kër yi nag war naa fi mu ne nii kër yaa ngi yees dëkk bi set setal gaa ngi tàmbali nu woo gan yi nu dikk xam ne nag mooy borom bis bi la yàlla moo dogal ngay borom dëkk bi ñëpp yow lañ bëgg xol yi yow lañ bëgg te lii riir fii mu nekk lii riir ngir bëgg a gis soxna ay ba bis ba yàlla nga fi yàgg te am yàlla na nga fi yàgg